naka la wàccee ci yonent bi ba mu amee ñeent fukki at la daan wecci benn buntu bu tudd xaaru Xira di fa jaamu borooma ndaxte waa Makka dañ doon jaamu ay xorom ñu xam ne xorom yi du leen jëriñ te du leen lor weetaay ba mu daan weet foofu si la ko benn malaaka dikkale muy tàmbale di saara malaaka boobu nu mu tudd mu ngi tudd malaaka Jibril nun la def yonent bi daf ko xoj mu ne ko jàngal yonent bi ni ko man jànguma ba muy ñetti yoon mu ne ko waxal iqra bismi rabbika allazi xalaqa bati allamal insaana maa lam yaalam ba mu ko bàyyee yonent bi nan la def dafa tiit di lox naan sàngleen ma ba mu egg këram ba mu eggee këram kan moo ko dalal soxna su baax bu ñuy wax yaa Xadija moo ko dalal mu ne ko yow yàlla du la gàcceel mukk ndax góor gu baax nga kuy dimbali ñàkki nga kuy joxtu mbokk na soxna soosu moo njëkk a dugg ci islam ci jigéen ñi ci mag ñi nag xaritam duñu naan Abu Bakari Siddiq ci xale yi nag doomu baay tam Ali soxna Xadija ci la demee ci benn kër mbokkam bu ñu naan Warxatu ibnu Nawfal Waraxa ni ko kii de mooy yonent jamono ji malaaka di ko dikkal na waaye malaaka bi yàlla yónni woon ci yonent yàlla Muusa aka neexoon ma fekkee bañ koy génne réewa yonent bi ni ko ndax man dinañ ma génne ci sama réew mu ne ko waawa amul benn yonent bi woote ci yàlla lu dul xeetam génne nañ ko réewa yàggul dara Waraqa daa di génn àdduna ci ginnaaw loolu nag si lañ tàmbale di sonnal jullit ñi kenn par kenn comme kan comme ku mel ni Bilal dañ ko yóbbu ci naaj bu tàng jër jël xeer bu ngande teg ko ci dënn la ngir mu weddi yàlla wante Bilal mi ngi naan ahadun ahad yàlla kenn la ak kan ak ku mel ni Yaasin ak soxnaan Sumayya moom la deretam njëkk a tuuri ci islam ñu rey ko rey bu metti rey bu ñaaw rey bu daw yaram ba yonent bi di wax mu leen waa kër Yaasin randi bu ba àjjana la ذكراه في قلبي لست أنسى أحمدا